gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax namoon na leen yéen ñëpp bokk internet yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu sama doom Ndeye Amet lay koy fay ziar moom itam namoon naa ko lool di nuyu sama copain Laay moom itam yàgg na lool gën ñu gisee yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu réalisateur bi monsieur Alou ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu gars yëpp. léegi yow pap yow loo wax ci loolu amuñu xaalis gars yi dañuy paasante bi quoi. non man moom xam naa ne li ma ciy wax rek mooy xaalis moom li ma leen ci waxoon rek moo ci nekk ndax daanaka àdduna lépp looy def xaalis la. néew bi sax bu dee oto bi ñu koy dugal di ko yóbbu gasoil bi koy dawal xaalis la. kon ça veut dire nit mënul dund sans xaalis man loolu gëmuma. même bu dee. même bu dee day soxla ñu defal ko xaalis parce que dañ koy jëndal percal oto bi koy yóbbu danañ ko defal essence. loolu yëpp xaalis voilà léegi kon dund mënul ñàkk xaalis mënul ñàkk ci dund. xaalis mënul ñàkk ci dund bu ñu doon mu dundal 10 ans yoo xamante ni da ngay am xaalis ak nga dund 100 ans yoo xam ne ni nga mel nii da ngay mel ma préféré dund 10 ans yi yor loo xamante ni danaa ci mën a réaliser loo xam ne su ma dundoon 100 ans du ma ko réaliser parce que en fait adduna bi léegi lépp looy réaliser ci adduna rek même sa jaamu yàlla sax boo bëggee mu sell ci xaalis nga koy jaarale. parce que xaalis dafa ëmb lu bari nit ñi ñu ngi naan xaalis mooy saytaane wala nangam alors que sa adduna bi li fi baax yëpp tey boo ko xoolee xaalis moo ko réaliser. parce que nit ñi ñoo toll foo xamante ni maanaam adduna bi léegi moo toll foo xamante ni. déplacement bi ngay def jaamu yàlla yi ngay def jumaa yi ngay tabax loolu yëpp xaalis a koy def kon xaalis mënul ñàkk ci dundu doomu aadama kon boo mu gisee koo xam day dund naan man moom et puis lu ma am sant yàlla maanaam kenn ku nekk yàlla daf la tracé yoon dafa tracé ay yoon bu baax yoon bu bon waaye ki am ak ki ñàkk est-ce que yàlla moo ko def kon nit ki lépp loo xam daf la war a may xaalis pour nga dund ci rek da nga ko war a def man loolu laa gëm en fait beneen bi ci des mooy dañuy wax ne xaalis tubaab ni mu ko xaalis xaw ma ni pas faire la bonheur xaw ma. voilà l'argent mooy bonheur bi mag ci àdduna maanaam boo bëggee làqatu boo bëggee gis bonheur da nga koy seet ci ginnaaw xaalis. maanaam boo tekkiwul ëmb xaalis bonheur moo nekk ci biir. léegi génn nañ ci boobu noonu. waaw yow raar nga de. waaw ban film moo la gën a marqué par exemple ci série yi tourné Sénégal yëpp. non série yi ñuy tourné Sénégal man bu ma ci gën a marqué. Un café avec. voilà. série bu raar. boo xamante ni en fait man moo ma tax di muy suivre série sénégalaise bu yaakaar naa ne moom bu amutoon instant bi moom waxatuñ ko série sénégalaise yi moom suivre boobu moom gën a marqué te toujours damay duggaat seen TikTok wala seen YouTube di xoolaanaat seen ay vidéo yoo xamante ni yu yàgg la. parce que tamit dafa am leneen lu ci nekk yoo xamante ni dafa am lu fu mu yóbbu théâtre du Sénégal. moo tax man moom a gën a marqué ci série yi daw Sénégal. pourtant kii neex na de. mooy sama série moom. et 4 Fantastique série boobu neex na de. non man moom. ñoom Malcolm Doudou ak ñoom kii nii gars yi neex nañ de. non boobu neex na waaye Un café avec daal man mooy sama série. suñ kuuna faal. sëñ bi yow da moo la gën a neex ci affaire yi. tamit ataaya man loo wax yow. wala. man ataaya yi laa gën a tey ci laa gën a kal quoi. parce que xam naa ne dama bëgg gars yi naan la ataaya bu neex. waaw affaire série yi man li ma ci xam ba xam ko ci mooy daal dafa am ay yenn séquences yoo xamante ni nit dana jàngal nit àddina. di nga ci xam lu bari parce que maa ngi sànq bi ma toogee ne sama xel dafa dem ci benn séquence bu Diop Fall suyee woon moom ak Ndeye Ndiaye bi Ndeye Ndiaye di wóor naa ne Diop Fall big bi du bind. en fait bi mu wéree nag mu gis benn réaction bu mu def Ndeye Ndiaye yooxu ko ci harcelé ko ci mbedd mi wan ko ne ko li nga doon wax sa yoon nekku ci léegi fépp foo wóoroon ne waa ji bigam mi du bind wóoraat fa ne waa ji wér na maanaam affaire bu reetaanlu la waaye dañ ci jàngat lu bëree bëri maanaam Sénégalais wax lu yoonam nekkul da koo neex. kaa ci ab benn affaire boo xamante ni affaire wóor mu ne mu wax ko fa maanaam dañuy yàkkamti wax feebaru jàmbur. maadu da ko ñoom ñu ngi yore malade ñu ngi yore feebar ñu ngi yore maladie boo xamante ni hôpital sax mënu ko fa. Sénégalais dafa tële maandu. léegi yow wala laay yéen ñetti dëkk yoo xamante ni balaa ngay màgget bëgg nga faa visiter ji ñetti dëkk yu la gën a neex ci àdduna bi yoo xamante ni bëgg nga ko kii nii
dinaa ko visiter. visiter yi laay non bàyyi Pape ataaya man nañu doxal man mooy doxal kay. tey mooy doxal ñetti dëkk yi ma gën a neex ci àdduna yoo xam ne bëgg naa ko visiter bi ci njëkk mooy Chine dëkk la bu ma neex boo xamante ni damay seetaan seen documentaire dama la noo fan moo tax parce que damay gis courage bi ñu am ci liggéey sànq dama dànk ci bëccëg gi dañu toog ñuy seetaan benn vidéo benn liir bu ndaw chinois mu fixé kanam bi ñàngal ma ne ko ma ne mbaara ji nga ni mu fixé kanam bi moo tax noonu lañ amee jom mu naan doomi chinois yi jaaxal nañ ma mu ne ko parce que niñ mel ci xale loolu la ñuy màggaale bu nekkee mag moo tax foo leen fekk dañuy avance tout le temps dañuy jëm ci kanam duñ dellu ginnaaw parce que dañu am benn ngëm-ngëm bu ñu am beneen bi ci des mooy la Madinatul Munawwara parce que histoire yonent bi bëgg naa ci jàng bëgg naa ci xam loo xam ne nii jàng naa ko ci téere yi waaye su ma dem gis réalité yi parce que en fait des fois da ngay jàng loo xamante ci téere da ngay dem ba ci biir terrain bi doo li nga jàngoon da nga ciy gis beneen évolution boo xamante ni après yonent bi la am léegi nag yooyu yëpp baax na nga dem pour xam ko en tant que jullit wala en tant que soppe yonent bi dana tax lépp looy waxati wala lépp looy defati nga xam ne lii kat lii moo ko war a wala lii moo ko war a beneen bi ci des mooy su ma juumul tur bi daf ma xaw a réer fan yii day nekk sama xel lu bare muy dëkk bi defe naa su ma juumul Pays-Bas la nekk. Pays-Bas la nekk andi suñ micro après yow nga xalaat ci troisième kii bi sëñ bi waxal yow sëñ bi waxal benn île bu nekk ci Pays-Bas su ma juumul. ok seetaan seen documentaire lu bare moo koy gis ay réalité yoo xam ne comme réalité bi ñuy dund Sénégal nii benn sénégalais bu fa nekk nag moo tax mu gën ko parce que moom laa suivre TikTokam lu bari mu ciy wax moom moo tax mu nekk sama xel trop. ci TikTok bi ngay dugg rek di gis ay vidéo yu kenn xamul nga naan da nga bëgg réaliser loolu dund artificiel la loolu amul de laay yow nag yéen école li ma ci xalaat xam naa ne moo ko waxee moom ba pare dañuy jël tëri moom ndax moom wax yàlla école moom gisuma ko lu def lu baax ci réew mi beneen bi ci des mooy école baax na ci benn côté quoi en fait xale bi ubbeeku ci xelam tuuti en fait parce que en général boo téeméeri élève tey boo leen laajoon boo leen introsé woon ci kaw tali bi fii liñ lay njëkk wax boo màggee loo bëgg doon liñ lay njëkk wax mooy jàng am diplôme màgg dem liggéey dimbale sama waajur alors que école mënul maye liggéey diplôme mënul maye liggéey ñaata ñoo xam ne ñoo yor diplôme tey borom jagataay yi kaas bi barki démb Njaay ay boromi diplôme ñoo ci nekk maçon yi ay boromi diplôme lañ ñëpp ay manœuvre la ñuy fayee ko en fait école pour man jàng bi Sénégal di jàngee dafay tardeel doomu aadama waaw école Sénégal bi day tardeel doomu aadama parce que ñaata at ngay jàng te dara du leer pour am benn diplôme après nga dabaat ci beneen diplôme après nga dabaat ci beneen diplôme noonu nga koy toppee ba xëy am master wala nga am licence après nga toog di xoole quoi en fait bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi wala nga dem stage ñi def la stagiaire ba nga sonn nga xëy yaay mujj bàyyi sa dem wuti benn 1000 francs wala benn 5000 boo commencé sa benn business bu ndaw pour business léegi internet boo duggee léegi ñëpp ay jaaykat leen parce que ñëpp ay étudiant leen wala ñi ay étudiant leen ñoo xamante ni dañoo jàng ba yor seen i kii te mënuñoo def dara parce que dañuy jàpp ne élève bi école bi li mu koy jàngal mooy soo màggee état bi daf lay jox liggéey alors que loolu du dëgg c'est pas vrai ñoom école boo duggee ba jàng ba pare rek dañ lay wax ne la ñi lay gëmloo jàng yëpp dañ naan la boobu màggee mën a tekki dimbale sa waajur alors que école mënul maye xaalis tey système mu Sénégal tey li koy doxal li ci ëpp tey business bi li koy doxal li ci ëpp tey ay ndongo daara lañ ñoo xamante ni buñ seen jàng soree ba sori classe CM2 la ñu yem classe CM2 la ñu yem après ñu dem réaliser Youssou Ndour ñaar ban classe lay bàyyi CM2 ay amul alors que ñi am master wala licence fi mu toll nii booy yu bëri boo leen làkkaloon fii benn phrase français benn discours français bu xaw a mënuñ ko te ñaata at lañ toog ci ban école pour man système Sénégal bi ni ñuy jàngalee baaxul alors que beneen bi ci des mooy duñ la jàngal fekkoon sax dañ lay jàngal sa réalité wu dëkk wala sa magu dëkk wala leneen pour nga xam yow mag ñi fii leen jaar wala nangam alors que boobaa dana la mën a jëriñ dara sa dund nga xam ne kat man kat kii laa doon lii laa war a def waaye dañ lay bàyyi di la jàngal ay colon yoo xamante ni
sa yoon nekku si. sooy ñoo béti ci am Afrique yëpp ñoo ko fi def alors que ba pare ñu bëgg ñëw di la gëm loolu man loolu laa mënul d'accord moo tax man bëgg naa sama doom jàng école quoi waaye en fait classe CM2 day fekk bàyyam yor milliard moom classe CM2 bu ko mënee bind mën a lire dem wuti xaalis ñëpp man école loolu laa ci xam ne wax dëgg ah dooguma la. bu ko weesoo moom yeneen ci day gaa yi di tey ma yow gaa yi dara du am diplôme. gaa yi ñu bokkaloon école ba ñu bàyyee CM2 ñu wuti métier par exemple ñu dem nekk ay mécanicien wala leneen ñooy dem di embauché waat ñu am diplôme bi c'est ça noonu la fa demee sax parce que fii sëñ bi jàng Sénégal moom bu amul baraaloo moom doo dugg ci administration. mais nag loolu bu mu leen tax a motiver loolu bu mu leen démotiver nag aussi ngeen bàyyi jàng baax adduna bi léegi laay li ma ci comprendre mooy ay vitesse yu bari lay daw te ñun dañuy dox dañuy daaw ñun dañuy yéex ni ñuy doxee moo tax problème bi ñu am ñun mooy surtout jamono jii nii maanaam dëkkuwaay dafa gën a rafet ba pare ñun ñu gën a maanaam doo comprendre ñu gën a ñàkk patience boo xamante ni maanaam tey man bu may duggee TikTok di seetaan benn vidéo soo commencé développer bu ma ci concentré rek développer boo fi ne boo ko taggee naan ay abonné nangam rek ma pousse ko mu jàll parce que léegi man bëri naa ci ay ni ma mel noonu bëri naa ci ay morom maanaam li war a am li am importance boo ko waxee rek après jàllal ci leen waaye dañuy bëgg di la wax lu am importance ba pare bëgg ci dugalaat leneen loo xam ne ni da ngay déconcentré wu ci li nga nekkoon bu njëkk moo tax man en fait léegi da ngay faral vidéo moom boo ci dugalee boo ci commencé dugal naan lii rek dugal la abonné ak nangam rek parce que ki lay seetaan xam li ngay wax mu am importance mu bàyyi ko xel su bëggee abonné ci yow dana abonné ci yow boo poussé nag ci na boo daggee link boobu noonu nga amoon ak moom rek ci concentration bi rek yàq maanaam day mujj bouger dem ci leneen nekkaat ci leneen léegi nag en fait problème yooyu nag suñ ko amee nag ci société bi jamono moo doxee noonu léegi jamono moo évoluer benn façon évoluer boo xamante ni alors que ñun lu ñuy perte temps jaru ko ñun ñu war a dem ci l'essentiel li gën a nekk farata ci kër toog di télécharger ay vidéo 24 heures sur 24 mën nga fanaan ci TikTok ba bët set nga soog a sànq imagine ki tëdd 4 heures du matin kooku ku la wax ne dina xëy liggéey parce que dama mos a dégg sëñ Cheikh mu nettali benn nee na fa am benn waay bu noonu waxal mu ne ko lan mooy seen problème mu liggéeyukaay seen bërëbu liggéeyukaay lan mooy problème mu ne ko en fait jeunes yi tey yi nii dañuy bëgg fanaan ci mbedd mi maanaam dañuy bàyyi bu minuit ñu teg baraada jëm fajar léegi nga bëgg a xëy ñëw xuloo nga bëgg a xëy ñëw ci liggéeyukaay te xamul ne yaram bu noppaluwul ci guddi gi bu xëyee borom doomu am envie liggéey léegi 9 heures ngay préféré xëy si boo ñëwee di xuloo waa bureau bi ba liggéey wàcc parce que sa yaram baraka boo noppaluwul da ngay naqari dara mu ne en fait bu dee ñun mag ñi nag 20 heures ku julli géeyee ñoo di nga sa buntu fatu fajar suba 6 heures du matin fekk na nga jóg ba sangu julli boo demee bureau da ngay am envie liggéey moo tax jamono yu njëkk yi liggéey gën a dox léegi la liggéey gën a bari ba pare booy gën a mën a ñaxtu gën a mën a bëri problème bu njëkk liggéey balaa nga ko am yàllaa xam te dañ ko fonkoon boobu la liggéey gënoon a mooy yaa ma gën a xam nit ñi foofu lañ gënoon a fonke heure léegi nag en fait booy dañuy tëdd ba 4 heures du matin ñu soog a ne dañuy tëdd noppalu dallu tuuti pour mën a dem xëy syndicat yi ñoo ko yàq léegi loolu mooy problème bëri na ci parce que syndicat yi ñoo ko yàq Ablaye loolu mooy problème ñëpp des fois bërki dem li am di wax li dafa ma dal damaa toog man kenn kese ma am benn problème bu mu arrivé si saa si ma toog di waxtu man kenn léegi maa ngi takk sama airpod yi ñi may xool ñi yaakaar ne damay wax téléphone man am na ñu ma nekk loolu waaye ñi yaakaar ne maa ngi wax damay wax téléphone man fekk man dama doon waxtu sama biir dama doon waxtu maanaam di poser sama bopp question répondre à sama bopp man après su may dalal moom maa ngi ci jàmm waaye su ma yeewoo rek su muy des fois damay yeewu sama fit bi na rës ma tiit su ma xasee dugg toilette bi nag ba nekk ci sama bopp moom en fait damay réfléchir lu bari te bay xalaat bari en fait toilette place seytaan bi man des fois yàgg bi mu fay yàgg du def mu fa dara de waaye parce que xalaat bi may xalaat du ma bëgg mu dàgg parce que da ngay nekk ci benn plaisir boo xamante ni di xalaat maanaam di rêve loo xamante ni après da nga naan soo génnee gisoo ko mu ngi mel ni ku doon nelaw gént yor xaalis rek téye ko sa loxo boo yeewoo tàll sa loxo gisoo dara maanaam day doy waar ci yow léegi nag ñun ñëpp ñoo am même problème boobu dañuy toog di waxtu nii même nu dégg nga maam koo xam ne da nga am dépression fekk na
xam nga rek àddina bi waaye problème bi ci nekk daneen kenn mënu daneen ko si kenn mënu commentaire ko pour intime la boo xamante ni en fait yow kenn kese yaa fay nekk maanaam nit affaire am yow lim soxla ci wéetaay ci toilette nga ko mën a amee jamono ji en fait foofu kenn du la fa fekk kenn du la déranger yow après boo toogee léegi dama mos seetaan benn vidéo dégg benn femme mu ne moom su bëggee liir dëgg ci toilette am lay dugg mu ne toilette am da ko defee comme nii su bëggee liir dëgg wala mu bëgg xalaat mu am benn problème bu ko arrivé wala mu am stress toilette am lay dugg toog liggéey mu ne problème bu mu bëgg a résoudre ci laa koy résoudre en fait parce que boobu da nga am maanaam benn intimité ak sa bopp boo xamante ni dafa jéggi sax dayoo parce que en fait léegi àdduna bi ñu nekk dëkkuwaay kenn comprendre nit ñi problème nit ñi bari biir bi moo bari dëkk bi biir bi moo bari moo tax nit ñi di dox di wax dëkk bi moo bari ay biir bi léegi nag boo fekkee ne toilette yi moom boo ci duggee moom yaa ngi ci jàmm kenn du la déranger li nga bëgg a xalaat maanaam boo toogee boo yoroon livre mën nga bind moo tax poème yu bari fa la ñu rawee dañ naan toog dara arrivé leen même ci nelaw sax dañuy jóg jël seen big fu ñu toog big fooyu mu ngi teen njëkk en fait yooyu noonu ngay xalaat noonu di ko bàyyi muy jàll noonu après da ngay dem ba ci biir nga ne nangam wala benn affaire arrivé la nga ne pourtant lii xalaatoon naa ko daaw wala suñu yoon sama xel daaw wala am na fu ma ko defee woon wala am benn image la bu ñu la indiloon boo xamante ni en fait xew na avant waaye ñëw na ci sa xel yow ba pare léegi nag le temps que muy ñëw ci kanam ngay toog yàgg na pourtant lii barki dem moom laa gént wala barki dem moom laa doon xalaat nangam alors yàlla mooy doxale noonu àdduna mooy loolu ku mu nekk ci yow rek mooy yàllaa ngi lay dimbali mu lay wan yoon boo xamante ni am na foo war a dem yow nag yaay xam yow yaay am tuuti xel tuuti rek xalaat ni man kat lii laa war a def wala lii waruma ko def léegi nag nit ku nekk nag yow yaay yar sa bopp ci moo tax àdduna bi daal bu bëggee dégg-dëgg daal waxtaanee fi jaxe na waxtaane maanaam problème bi nga am léegi problème bi nga am mooy secret boo wax nit rek ñu génnee ko ci mbedd bi en fait moo tax léegi kenn dootul bëgg di waxtaan ak kenn da ngay bëgg problème bu mën am nga gérer ko sa bopp parce que en fait lu la waaye xamal rek sa waay la ko jëlee loolu la wolof di faral di léegi lu la waaye xamal rek sa waay la ko jëlee léegi nag en fait boo toogee ci sa ruq nag yow kete am benn problème boo xam ne yow kete yaa ko gérer sa bopp alors que ci ngay gën a amee ci ngay gën a yëgee sa bopp ci ngay gën a yëgee ne man mii kan maa ngi dund wala maa ngi nangam alors que nga wax keneen leneen pour mu fajal la ko parce que day dem ba dootoo ñemeeti wax kenn dara loolu moo jafe ci àdduna maanaam confiance boobu nit ñi doon am léegi moo dëj te àdduna bi nag bu ñu demee bu kenn ku nekk wóolootul sa morom rek li sëñ Cheikh waxoon bu ñu wóolul yàlla da nga def suñu diggante ñun kenn ku nekk dootoo wóolu sa morom maanaam ki nga dëkkal ci kër gi mooy nekk sa saytaan lu mu yëkkati nga naa kon ci man la ko jëme léegi nag su ko defee boobaa dootoo dund nag ci jàmm fitna rek ngay dund ñun nag jamono bii leen toll fi mu toll adduna bi moo jaxasoo comme caay rek sow mais méttiwul dañ koy gérer incha allah bu nga ñëwoon 1 million par exemple instant boo foroon 1 million lan nga koy def 1 million de ku ko waddale heure bi yor nga de mu ko foroon moom borom day xaar de non day xaar ko ba affaire yi sotti mu soog a fayee ko de non ko dof des fois damay toog di xalaat naan tey ji mu foroon fi benn 50 000 xalaat ma sax pour delloo ko borom quoi en fait moom xalaat maa ngi xalaat lan laa war a réaliser jamono ji lu ma foroon benn xaalis parce que am naa benn soxla bu ma gaar boo xamante ni maa ngi xalaat nag fii may dox ni moo foroon benn 50 000 kon borom day xaar parce que am naa fu ma ko investir ba pare loolu la ñuy wax lebal sans yëg naar bi defut kenn milliardaire defut kenn millionnaire milliardaire yu joué yëpp dañu am seen i milliards ba pare li ñuy joué ci naar bi doyewuñ ko dara xaalis buñ doyewul dara la rek di ko may naar bi waaye amul benn milliardaire boo xam ne naar bi lëkkaloo sax nag amul ci àddina naar bi lu dul yàq sa avenir du ko def maanaam mu ngi mel ni nga accro ci benn affaire ci drogue wala ci tux wala yu demee noonu da ngay dem ba dootoo ko mën a bàyyi te da lay wóor ne li ngay def yow baaxul parce que sa wér-gu-yaram lay njëkk yàq ba pare naar bi noonu la mel en fait man bu ma gisee jeune bu koy joué du ma ko ñëwee dama ko yërëm damay xam ne dafay am benn soxla bu urgent yàlla wërsëgalee ko benn xewal au lieu que mu dem investir ko ci loolu pour jéem a dem util live pour ñaq pour jëriñ dem créer benn business wala mu nekk benn affaire benn réaliser benn dara mu dem def ko ci naar bi di xaar pour mu fay alors que Diop Fall théâtre bi nag war na jàngal ne naar bi fay naar bi day naxe parce que li mu yoroon yëpp xëpp na ko ci naar bi toog di xaar pour naar bi fay te naar bi ba la defal xewal bii di te ñu nelaw pour xaar naar bi sotti toog muy dox amul mujj naa sàcc xaalisu jabaram bi daw génn kër gi day mujj sàcc sa xaalisu kër yëpp daw génn kër gi te du la tax réussir parce que en fait muy lu en fait amul avenir daal en tout cas voilà lan moo la gën a marqué ci sa àdduna rek ban souvenir
souvenir bi ma gën a marqué maag sama yaay laa ko dundee parce que dafa am benn éducation bu mu defoon ci man boo xamante bu mu def ci man boo xamante ni daf ma marqué ba tey ci maanaam ci la ñuy wax xale bu nekkee xale bu rombee benn affaire bëgg ko du koy bëgg jël doonte mayuñ ko maanaam mën na ko tuddee sàcc wala lu ne noonu comprendre affaire bu marqué boo xam ne parce que dafa teg benn affaire ci néegam maa ngi koy fàttaliku benn sachet meew boobu sachet vital yi ñu génn ñoo fi amoon mu ngi jar 100 francs am na bu daan jar fukki dara mu teg ko ci néegam noonu man maa taxoon mu jënd ko teg ko fi man ma ñëw yàkkamti nox ci ginnaawam ñëw jël ko moo ñëw dugg ci néeg bi fekk mu ngi ko teg ci kaw coiffeuse bi rek mu jël ko dem lekk ko après mu ñëw laajte ma fen ko parce que ragal naa ko wax ne ko maa ko jël après waxuma dara mu bàyyi ba bu heure sangu jot maa ngi fàttaliku boobu loolu du ma ko mos a fàtte heure sangu jot ma ñëw duggul ci wanag bi ba commencé xëppoo ndox ma daal dama toog ba yàgg rek dégg karawaase commencé daal en fait ma pare ma yaakaar ni fa lay yem sol yére ba war a génn xam nga nu ma def dafa takk sama ñaari loxo jënd almet bu bees tax di ko kos di ko teg sama loxo yi ba mu jeex almet bi jeex tàkk loolu affaire boobu dafa dem ba dafa des ci man ba maanaam bu ma nekk xale du ma fekk luñ ma mayoon mu jël ko loolu su ma loolu ñaari xel xalaat ko parce que en fait bu ma koy def rek image boobu day ñëwaat xalaat mu nekk benn affaire boo xam ne ni daf ma marqué ci sama vie du bari li ma koy nettali en fait li ma koy nettali bariwul parce que bu en fait benn su ma juumul benn wala ñaari ni laa ko mën a nettali à part tey ma wax ko fii nii parce que benn affaire la boo xam ne daf ma marqué mu nekk benn séquence bu ma dund boo xam ne sama dund bokk na ci li mu gën a marqué ci sama àdduna parce que bokk na ci tey li ma def li ma doon man bokk na ci li ma gëmloo sama bopp wan ma ne ma liggéey kese wala mën a may moom mën a tax nga am yow amul leneen donte ne liggéey maywul xaalis dëgg waaye dana teggi tuuma moo ma def kay tey li mu moo tax kooku am fayam man kooku moom dafa des sama biir xol ba tey man du ma ko mos a fàtte ci àddina parce que moom mën naa wax ne sama éducation li ci baax ci moom la liggéey du sama pap sama waajur bu jigéen bu ñu parce que ki may wax nii du sama waajur bu jigéen bu mu jur carrément moom ak sama waajur ñoo bokk ndey ak baay sama tante la moo ma yar mën naa wax ne bu ma feree soow sama yaay rek lañ ma ko jox mais xaw ma dara ci moom rek laa xam ci àddina moom defal lépp moo tax daal mère boobu daal sapo nice man nice sëñ bi tàggoor waaw gars yi comme dab rek ñun ñëpp ñu delloowaat ñu rek leen gërëmaat bu baax a baax di leen wax ne rek waxtaan bi moom tey wax dëgg fa yàlla neex na trop sax ci surtout wax nañ ci ay domaines yu bari yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla pour man gis naa ci benn avancement bu baax a baax ci gëj a gisee beeg yooyu yëpp waaye nag jamono moo demee noonu ñun ñëpp kenn ku nekk bokkul fi nga nekk ak sa morom kon suñu dajee rek ñu jéem a defal gars yi benn affaire bu neex ñun ñëpp ñun ñu leen di wax sax dañ ciy jàngale ñun tam même chose parce que wax bi mu ñuy wax après dañuy am leneen bu ëllëgee dañuy xalaat bu bëgg nañ su ngeen ñu gisee yéen ngeen xam ne que ñii kat li ñu doon wax kat ci ñoom la nekk kon gis nañ ko mu avancé am na benn avancement quoi après ñuy son copain moom xam nga sama waay la moom ay doom ne loolu moom laay moom sama ku la waaye parce que dama xaw a mere ci benn dafa am lu ma ko sant du deful ko moo tax allo réalisateur bi moom mooy loolu suñu cadre bi moom wax dëgg yàlla vraiment sapo ñu ngi lay ziar bu baax di jox rek loolu dinañ ko wax à la fin beneen yoon incha allah rabbi di nuyu madame bu baax du ma ko fàtte parce que tamit mooy sama xol quoi parce que tamit mënuma tëdd bu guddi te du ma ko taari kam booy yéen suñu cadreur bi ab photographe la boo leen bëggee mu kii leen boo leen bëggee mu photo leen mën ngeen ko woo ci numéro am dinaa leen ko bindal ci baar bi nii comme ça ngeen gis ko incha allah ngeen mën ko woo alu pro xawma alu shop pro yàlla baax na yàlla na leen yàlla may loo leen demee may ga yàlla may leen loo leen jënde 3x yàlla may leen aussi loo leen demee may ga jëndee 3x ngeen bañ ko joué ci naar bi yàlla musal leen ci naar bi ak tuxum yàmba bu bëri bi ba beneen yoon incha allah jaajëfate jaajëf